Assalamualaikum. Tabarakallahu. ñi ngi dellu di nuyu mbokk yu tedd yépp. Xatmiya mooy zaman leer des fi dafay jafe. Leer des ci kaw suuf day jafe. Gis nga béréb su amee lumière ñu def fa bàkkaar ci bàkkaar yu ñaaw yi. Bàkkaar yu ñaaw yi day toxal leer ga samp fa lëndëm moo tax béréb bi ñu defee bàkkaar bu yàggee nga gis ku fa dëkkoon bu sa xol rafetoon sa xol day commencé di ñaaw ku fa dëkkoon bu sa xol woyofoon sa xol day commencé di dëgër ku fa dëkk bu fekkente ni da nga am imaan gëm yàlla da ngay dem ba yàgg ngëm bi commencé di rocce ko noonu la mel it ci béréb dina am lumière ñu contrôle fa ay nitu yàlla waa xay bu jël lumière ba toxal fa bàyyi fa lëndëm nga gis nit lu mu sañul woon ci ay at ci kàddu gu ñaaw mu commencé ko sañ ba mu jaaxal nit ka loolooy dem ba ñu ni dog nañu nit ki ci tariqa bi dog nit ci tariqa bi du nit day dem ñaan intervention wax Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani dogal kii maanaam dañuy retirer la mu jëloon nit dina jël tariqa Tijaniya yor tariqa bi di zikr ñu koy defal lumière ba espace intermédiaire wu xëy ba di seede zikram mu dem ba benn moment mu tooñ waliyu yàlla ñu jël leer ga nga xam ni jotoon na ko zikr yóbbu lumière ba xëy ba jël kàddu gu ñaaw ga mu wax ca nitu yàlla ba lu toll noonu ci bàkkaar ci lëndëm sëf ko su boobaa xam nga na mu koy yëgee mooy imaan bi day rocceeku ci moom bu soppoon yàlla cofeel bi day wàññeeku bu soppoon yonent bi day dem ba cofeelam ci yonent bi day wàññeeku bu gëmoon Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani ngëm-ngëm bi day wàññeeku te ñett yi taalibe Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani benn bu mu ci perte rek mi ngi ci yoonu yàqute. leer gi doy na seede ñun de ku nu laaj fii ba ëllëg loolu la ni seede sang bi la nu soo